salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur u Jama TV yi ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk turam ak santam di ziare ñëpp comme nuñ ko daan defee à chaque fois rek émission nu daanu génn ci beneen facette tey nag gisu leen ñu ci plateau bi dañu wàcc ci mbedd mi fekk ñi nga xamante ne ni tey ñoo nekk ci ay jafe-jafe ñoo xamante ne ñooy dund ak askan wi ñu war a waxtaan ak ñoom. donc duñu ci wét parce que am nañ ci ay invité yoo xamante ne ñi ngi toog ñoom it dinañ jox ku ci nekk kàddu nga am loo ci indi ñuy nuyu ñëpp di ziarewaat ñëpp rek di wax ne ñoo ngi fii si Wakaam cité El Hadj Malick Sy nu daa nu lak nee nañ ko xaar fépp temps yi demoon nañ seeti ji jànq yi ñuy wax min na daan doole yi jóge fa dem seeti ji maître nageur yi bàyyiwuñu kenn ku ci nekk fa nga nekk dinañ la fa fekk lu ñu mën ci émission bi incha allah ñu def ko ak yow donc balaa ñuy sori ma jox sama naataango Cheikh mu nuyoo après ñu présenté gan ñi. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam mais d'abord di nuyu suñu patron yi ñu fekk fii parce que nee nañ képp ku la dalal mooy sa patron. waaw dalin bi tamit rafet na xamuñu seen tur mais képp ku jëf lu rafet rek jàppal ne man xam naa sa tur parce que tur amut solo jëfi na am solo. siste di la ziyaare ki nga xamante ne moom gaynde bu fàq tëdd la boo xamante ne maanaam day liggéey gëmm moom daa gëmm rek dóor mais nag nañ jàpp ne lu ne mën na ko ci fekk di leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di joxe micro bi ba si kanam ñu mën a dugg si micro bi si émission bi maa ngi leen di yéen ñëpp ku nekk ci turam ak santam. comme ni ñu koy defee à chaque fois rek toujours ñooy àndandoo ci émission bi donc di la gërëm bu baax ci disponibilité bi nga may defal à chaque fois. donc may jox Modou Diop ki nga xamante ne tey jii mooy sama invité d'honneur ci émission bi moom tamit mu présenté wu mu nuyoo présenté wu ma jox gars yi si des ñu nuyoo. bon asalaamaaleykum maa ngi nuyu àdduna bi maa ngi nuyu waa Sénégal nuyu ñëpp di nuyu sama gars yi toog fii di nuyu waa Jama TV di leen ñaanal yàlla. maa ngi tudd Modou Diop waaw. comme ni nga ko waxee rek maa ngi tudd Modou Diop lii mooy sama liggéey ba bonne volonté waaw dama yor lii quoi brouette laa yor ak pelle ak pic ak marteau waaw damay xëy fu ne nag ci Dakar dama dem ba borom oto yi xàmmee ma fépp foo xam ne gis naa fa fu am pax oto yi dañ fay jaar nga xam ne mun na indi accident mun na indi jéey mun na indi lu ne man nag su ma fa xamee ak sama brouette damay dem ba foofu moom ma defar ko. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ñi fi toog ku nekk sa tur ak sa sant. di nuyu waa télé bi tamit di leen ziar di rafetaay tamit émission bi ngeen di defal tey ñu fas yéene ci waxtaan te di jàppale suñu nga xam ne mooy suñu grand Modou Diop seen liggéey bu rafet bu muy def. Ibrahima Camara. salaamaaleykum mbokku internautes yi salaamaaleykum mbokku Sénégal man la Maodo Malick Diol maa ngi nuyu ñëpp ñi ma seqal plateau bi nii aussi maa ngi leen nuyu bu baax. bon tey dañoo ñëwoon di participer ci émission bi pour soutenir et appuyer Mamadou Diop mi mu nekk ci dëkk bi di def benn liggéey bu am solo tey ñu war a fësal lool noonu moo tax ñu nekk fii nii léegi man maa yamani foofu noonu ci nuyoo bi ba après ñuy dugg ci débat bi. asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum nuyu naa leen yéen ñëpp maa ngi tudd Omar Sall nekk fii ci Wakaam côté Montpellier bi. di ñëw rek ko seene soutenir sunu doom nday Mamadou Diop bi nekk ci télé bi def liggéey bu am solo ba waa Jama TV ñëw doxantu fekk ñu fii nii incha allah léppay rafet daal bu soobee yàlla ci kanam. salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum téléspectateurs yi ñu seetaan maa ngi tudd Abdoulaye Balde di rafetlu bu baax seen ñëw fii Jama TV ñu ngi rafetlu ngeen ñëw si Montpellier fii. donc di feddali suñu kóllëre ak monsieur Diop moom mi nga xamante ne dañ koy gis ci tali bi donc ñu ñëw pour apporter suñu témoignage par rapport ak liggéey bu rafet bi muy def ci tali bi tout le temps ñu koy gis voilà te xaaru ci dara. ngeen jëf kontaan nañ bu baax tamit ndax dañ ne buñ ne diw baax na ñu ne est-ce que ay mbokk ma ko wax te bu ngeen dama yaakaar ne nekkin wu yàgg sax mbokk la. te li ngeen def nii lu rafet la macha allah toogal nit ki pour wax ci moom lu rafet rek macha allah daal laa mun a wax donc ñuy commencer émission bi ci Mamadou wax dëgg yàlla dañu force wewu béy dox ba egsi fii gis la ni à chaque fois dañ lay romb ci kaw tali bi ngay liggéey
donc li ñu gën a indi sax dañu am ay renseignement que ni li ngay def nii du kenn moo lay fay da ngay wër fu nekk te defe woo ko secteur Wakaam rek maanaam fépp foo gis tali boo xamante ne yàqu na wala mu am problème yow yaay jël say matuwaay ak say moyen dem di defar loolu te kenn jàppalew la ci leen kenn dimbalew la ci dara te ma yaakaaroon ni dëkk boo xamante ne nag nit a ngi jóg pour mën a dem dooleem jël dooleem di ko ci def te gisul kenn ku ko jàppale il est temps que nag ñu xoolaat nit kooku jàppale ko rek te yàlla tax loolu moo tax ñu ne nañ ñëw waxtaan ci parce que exemple la boo xam ne tey jeunes yu bari war nañ ko jël pour li gën a defar dëkk daf ci bokk donc ñu lay laaj yow lii depuis kañ nga commencé def liggéey bu mel nii ak itam lan moo la tax rek nga xëy benn jour rek dugg ci ne da nga koy def te mënoon nga dem defi leneen loo amee xaalis quoi loo xam ne dañ lay fay. di sant yàlla d'abord ci li nga ma laajee macha allah dinaa ci sawar a tontu parce que lii wax dëgg yàlla ba ma koy def xaw na yàgg quoi depuis lii quoi Covid 19 laa ko commencé. li ko waral nag dafa am li ko waral mooy avant may liggéey lii dama xëyoon fenn mooy ci benn lii quoi sànce laa nekkoon sànce may liggéey foofu après fi ñu nekkoon ak fi oto yi jàll dafa xawoon jege. ma gis mu am fa benn pax bu rëy su oto yi ñëwee nag dañuy am problème wala nga buñ fa jaar day yàq seen oto léegi am na ki ma nekkaloon ma ne ko booy lii de moom vraiment buñ ci jógul defar ko xam naa li mun a yàq day bari booy mi ne ma ci lan ma ne ko kaay ñu jéem ko defar ba oto yi mën a jàll même boo ci defee suuf sax oto yi mën a jàll moo gën ñu lii ko ñu bàyyi ko noonu parce que loolu baaxul booy bi ne ma waaw léegi bàyyi ba suñu heure jot fekk ñun heure jàmbur lañ yoroon bañ liggéeyee ba lii ko ba 16 heures la ñu war a wàcc ba ñu wàccee nag mën na ko booy léegi kaa ñu defar ko ñu commencé ko bañ ko defaree oto yi di romb normal keroog ba ma ko defaree gis naa même bu ma borom oto yi joxul dara sax am na ñoo xam du ma sax dañ may ñaanal yàlla parce que nee na yow li ngay def lu am solo la parce que lii suñu oto yi jaar na fi di yàqu après ma gis ma xam ne lii su ma ko defee xëy na mun na am njëriñ sama réew quoi parce que boo nekkee sa dëkk da ngay xool noo amee njëriñ sa dëkk loolu moo tax depuis boobu léegi wax dëgg yàlla maa ngi koy def lii mooy sama liggéey waaw comme ni nga ko waxee 4 ans maa ngi koy def damay xëy fu ne Dakar damaa dem ba borom oto yi xàmmee macha allah dañ may romb sax des fois ma taxaw ñu ne ma kaay yab ma seen oto yóbbu ma fenn wóor na yàlla ñu won ma foofu ñu ne ma dimbali ñu rek nga xëyal ñu fii. parce que loolu ñuy def noonu xam na ne loolu may def yaakaar naa ne loolu seen lii la mun na leen arranger quoi ndax sa oto bu fa jaaree bu yàqee oto bi boo demee di. boo koy réparé da ngay fay lu bari kon donc boo gisee benn jeune buy góorgóorlu mu mënoon naa defi leneen su ma neexoon mu mënoon naa romb ma ne sama yoon nekku ci comme nit ñi ni ñu koy rombee nii waaw kon sant yàlla quoi waaw loolu daal moom mooy sama liggéey vraiment waaw depuis 4 ans maa ngi koy def. macha allah waaw macha allah Cheikh dégg nañ Modou li mu expliqué yombul nag ndax tey jii bëri na ñoo xam ne. xooluñu sax luy yàqu wala dara dañ dul am jot bi sax bu ñu xëyee ñu ngi seet nan la ñu mun a def fu ñu leen fayee salaire mois te tam ku ko xool xam ne responsable la borom kër la yor na yor na soxna yor na ay doom macha allah donc kon bu xëyee si fekk lu yàqu mu koy defar te du ci fayeeku dara tey yaakaar naa ne fépp fu bonne volonté nekk war nañu mën a bàyyi xel nit ku mel nii. pour mën a taxaw ci moom jàppale ko ana Cheikh lan ngay indi ci li mu wax Modou. damay bañ a ñëw ba fii waxuma te bu boobaa dañuy ne gis na lu baax te waxu ci mais donte ne yëfu naafeq laay def sax wala wax lu ma xamul xam naa ne ñi ma toogal ñoo ko gën a wax ñoo ko gën a xam moo tax bëgguma sori ci wax bi. mais comme bu ma si toogee ñu gis ma ne sama média la waxuma ci dañuy naan ah xanaa booy bi socialul ankañ li grand yi yëg bay def témoignage lu ko raw laa yëg mais nag dama ne man ci sama wàllu bopp. xale yi dañuy naan oto ak a gaaw oto gaawul tali bee gaaw parce que tali bu yaraaxee rek lu ci tegu dem te yow sa mission loolu noonu la ma ne man am nga méritu moom prix bi maanaam sponsorisé la maanaam doon sa partenaire xaw ma nag ndax war nañ la jox xaalis mais lekk moom waratoo xiif parce que da nga ñëw ba ci pegg fi nga xamante ne bokk na ci yaakaaru Wakaam nga ñëw di ko def autre chose mag ñi nee nañ maanaam même buñ demoon ba yomal xiyaam sax
doomu aadama jomam dina tax yàlla ne ko bul ma jaamooti mais del sikar rek mais am na ñoo xam ne seen ruuxu sax du mën a toog te liggéeyul quoi maanaam doomu aadama lañ moo ñaalee liggéey maanaam tey yow taalibe laa la jàppee tey boo ne taalibe borom Touba nga dama koy gëm nga ne Alaaji Malick ma gëm ko nga ne Bou Kounta Ndiassane wala Limamou Laye ma gëm ko parce que mag ñi nee nañ ndaw nu mu mënti mel maanaam bu nangut liggéey man doo sama taalibe liggéey nag dafa bëri façon ci bët xeblu na li ngay def parce que xam naa sénégalais ñoom duñ si jàppale dañuy bàyyi ba après àdduna bi jub si la ku ne naan waxoon naa ko ne te fekk ba ngay jara jàppale ñoom waxuñ si liñ siy wax daal yàlla na bul si gis sa bopp yàlla na bu su catu rëy dugg si yàlla na nga daal nga jàppee ko jaamu yàlla te nga tànkam lu parce que liggéey tekki tànkam lu moo koy maye. te li nga témoigné aussi rafet na ndax it comme niñ koy waxee à chaque fois rek loo gën a xam Demba daal Demba gën laa xam boppam niñ koy waxee Massamba gën laa xam boppam ba comme niñ koy waxee rek duñ ci wéet ñi ñu toogal wax dëgg yàlla yàgg nañoo ak moom te gis ko muy def liggéey bi à chaque fois yow grand lan moo la gën a marqué ci moom. waaw ma nuyoo waat rek asalaamaaleykum waaw li ma gën a marqué si moom mooy li muy def yombul te ñun ñëpp ay góor lañ te li muy def xaaru si kenn te da koy def te yàlla rek a tax lu mu si am rek jël te ji nga adduna bi ñu nekk nii toll na foo xam ne ni nit looy def rek yaa ngi siy séntu looy am te moom dafa jóg ne dafa nekk bonne volonté di volonté aussi li muy def te ñun yàgg nañ koo xam te boo xoolee fii du Wakaam rek lay def fu nekk lay dem jël pour atam siwoom peelam fu mu gis pax def ko te loolu yombul te am na ay autorités yu fi ne man ñoom laay waxal sax man parce que lii yombul su góor nga xëyee sa kër ñëw laajoo kenn dara nga ñëw taxaw si tali bi pax bu nekk nga fatta ko foo xalaat ni yàqu na rek boo xëyee fii xëy fa suba te joxuñu la dërëm di ñaan autorités yi nga xam ne ñu ñoo fi ne kii dañ ko war a jàppale te jàppale bi nag du question jàppale romb ko di ko jox 100 francs wala 200 wala 300 parce que dafa am njaboot parce que tey mënoon na defi neneen tey su ko neexoon mu dugg si leneen mais gëm boppam ak xam ne ni liggéey lu mu tuuti rek sa ñax rek da ko doylu du dëgg di ñaan yàlla naan autorité yi kii ku jar a jàppale la ku jar a dimbali la te ku jar a soutenir la tamit di ko njëkkee nag si suñu maire bi nga xam ne moo fi ne Aziz Gueye maire de Wakaam di ko joxaale message bi bu ma dégloo da nga ne kii war na ko mën a boole si espace am ñu liggéey parce que tey li muy def nii amaana ni sax ñun waa Wakaam sigil nañu si benn boor bi parce que tey boo xoolee tali yi bëri na ay yàqu-yàqu moom fu mu gis yàqu-yàqu defar loolu tamit dañ ko si war a jàppale di wax tamit ñëpp ku si mën a jàpp rek taxaw jàppale ko te yàlla tax xam ne li muy def nii yombul te li muy def nii góor yàlla dëgg moo koy def te li muy def nii buñ ci amoon ku mel ni moom ñetta wala ñeenta defe naa dootuñu gisati tali bu yàqu waaw di ñaan yàlla daal ñu jàppale ko daal man foofu laay wax quoi ñu jàppale ko parce que ñun moom gis nañ li muy def quoi yombul daal wax dëgg yàlla. nit ku ñàkk a kiñaan nga parce que su fekkee jeune nga comme moom aussi toog mën a seede yi di ut ay ñi nga xam ne da nga leen di woo pour ñu taxawu ko jàppale ko loolu xalaat bu rafet la. waaw juste damay ñëw si li li waral débat bi li waral émission bi muy Mamadou Diop mi nekk si gox bi nekk si Wakaam et aux alentours di def ay actions yu am solo ci kaw tali bi parce que soo xoolee tali ku xam tali xam ne ay milliards lañ fa investir te ñun Sénégal parfois dañuy am problème dañuy investir ay milliards mais suivi bi day souvent day poser problème suñu amee un gars comme Mamadou di porter volontaire di def suivi bi mooy que ni day am ay pax yu yaatu des fois day am ci kaw tali bi man dama yor 2 roues damay jànkonteel genre situation yi mel noonu parfois dama fay jaar jànkonteel la même situation dugg ci pax bi génn ma am fa benn panne boo xam si ni ça me coûte daf may coûter benn somme d'argent
mais une fois ma jaaraat fa damay seen Mamadou dafay jaar dama fay jaar tranquillement donc kon dans ce cas man damay xam ni Mamadou solo si muy am si au cours ma nekk ci tali bi di daw si laay xam ni kii nii action yi mu def action yu am solo la donc pour cela yombul moom mu nekk jeune di xëy di def ay action volontairement xaaru ci dara lu ko ci fekk fekk si donc pour cela aussi daañu lancer appel autorités yi nekk ci Wakaam même ñi nekk hors Wakaam suñ ko mënee jàppale ñu jàppale ko ci parce que day def affaire bu am solo parce que di entretenir tali loo xam si ni bien public la yombul mu di ko def volontairement pour cela du ma sori parce que gars yi yaatal nañ bu baax a baax man dama koy tënk foofu rek wane daal li may appuyer bu baax mooy que ni lu am solo lay def te da koy def volontairement nañ ko jàppale voilà foofu daal laay appuyer foofu laay yem. ñu ngi lay jaajëfal Maodo Malick li nga indi rafet na te wax dëgg yàlla témoignage la boo xam ne comme ni ñu koy waxee rek à chaque fois yéen a ngi jàpp ci combat bi. parce que gis ngeen ni mu ngi góorgóorlu te bu leen neexoon nag liñ naan wax sa wax mbaaxuwaay du wàññi sa mbaax dara yéen a ngi koy fësal te def naa waaw góor dina yokku ngóora tamit ñu lay remercier si li nga indi ma ñëwaat ci moom balaa may jox ñi si des donc ma lay wax ne Modou may ñëwaat si waxtaan bi ma ne lii ba nga ko dalee def ba léegi mosoo si daje kenn koo xamante ne mës na la proposer pour jàppale la ci dara wala ndax yow yaa ngi ci am loo xam ne au moins mën nga ci am matériel yi ngay soxla ak yan jafe-jafe nga ciy dund. soxna si wax dëgg yàlla dëgg rek moo neex yàlla liggéey bi depuis ba ma ci nekkee ba léegi am na ñuy jege nguur bi am na ñu nekk ci nguur bi des fois dañ may romb ñu ne ma mun na am sa numéro ma yëkkati sama numéro jox leen ñu ne ma dinañ la boole diw dinañ la jàpp man leen waaw rek man damay joxe sama numéro soo ma laajee sa numéro dama la koy jox. te boobu ba léegi kenn mësu la cee woo. waaw kenn woowu ma man tamit du ma toog di xaar kenn saa bu ma xëyee dama ci nekk rek waaw bu dee wàllu matériel bi moom am naa buret baa ngi ne am naa buret am naa pelle lépp sama alal maa ko jënd. waaw pour ngir lan su ma gisee fu am pax rek ma xëy fa ma fexe ba sëkku ko ba oto yi mën a jàll waaw mais jàng ko bu dee comme lii ko gàllankoor yi moom bëri na parce que nit ñi xam nga yemuñu am na ñoo xam ne ndeysaan buñ ma rombee ndeysaan dañ may xeeb am na ñoo xam bu ñu ma rombee dañ may xeeb am na ñoo xam ne ndeysaan mu mën nañ ma romb saa waaye dañuy kontaan ci man même bu ñu amul lu ñuy yëkkati jox ma sax ndeysaan dañu may ñaanal yàlla waaw mais am na ñoo xam bu ñu ma rombee dañ may saaga sax wala ñu wax ma lii wax boo xam day daf may metti quoi waaye damay xam ne nit boo nekkee ci dara il faut nga am ay noonu waaye y a pas de problème parce que maa ngi sant yàlla tey jii mënoon naa nekk ci lu bon wala may sàcc wala may agressé ñu gars yi jël samay film samay vidéo di ko def ci internet bi waaye sant yàlla ba gars yi di ma fekk may def lii ñu may filmé ñu di ko def ci internet bi kon boog alhamdulilah sant yàlla ñi nga xam ne nag desant bu ñu ma rombee comprendre ñu encore ma waxati ko ni am na ñoo xam ne bu ñu ma rombee xamuñu dañuy defee ne mairie bi moom yabal man liggéeyalu ma kenn damay volontaire kenn fayu ma damay def te yàlla tax encore waaw am na ñoo xam ne comprendre ñu loolu nag pour ñi nga xam ne comprendre ñu liggéeyalu ma kenn. donc kon niñ ko déggee rek ñu bàyyi leen nag niñ koy woowee bonne volonté yi nga xam ne ñi ngi ñuy dégg defe naa dañ ne ndimbal na ci fekk loxol borom déjà ki nga xam ne dafa jóg te xaarul ku ko woo ndax liggéey des fois ngay xaar sax ñu woo la pour proposer la liggéey mais kii daf ko fekk ci terrain bi mu nekk ci terrain bi nga xamante ne nii xaaru ca lenn yow boo blessé yaay faj sa bopp. donc am loo yenn matériel yoo xamante ne moom ngay yaay utiliser sa bopp lépp daanaka 100 francs yi ñu lay jox sax boo xoolee doy na waar quoi moo tax ñun li ñu mën rek def appel ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi tey mën a dimbale nit ñi ku mel ni maire kii wax na ko léegi Aziz Gueye ñu koy woo ku ci mel ni Barthélémy Diaz moom tamit macha allah lépp lu mu dégg lu nekk mu ngi ciy dugal loxoom ku ci mel ni Binta Gueye ñi ngi koy woo parce que Binta Gueye it aussi ci bokk na ci ñi nga xam ne war nañ leen mën a woo ndax it ci ñi jege Bart la bokk donc defe naa amoon nañ fi kii boo xamante ne dugaloon na ci loxoom ba yàlla saafara ko te yàlla na yàlla jaaraat fi mu jaaroon donc ñu bàyyi kenn ci si sa xarit yi aussi moom it mu joxe témoignage am si. Mamadou Diop bonne volonté ku jar a jàppale la
ku jar a jàppale parce que li muy def nii yombul li muy def nii du lu yomb il y a pas longtemps rek am na fi benn genre accident boo xamante ni ci la jëlee blessure bi ci loxoom nii pousse buret ànd ak buret bi daanu jëlee fi blessure loolu yëpp dafay nekk loo xamante ni bu doon ni ko am na la man xam nga wax bëriwul mais ku ñu war a mën a jàppale la ku ñu war a mën a jàppale la. wax bi gàtt na mais am na solo parce que wax nga fi ne liggéey na ba blessé te moom moo faj boppam donc kon mooy li ma doon wax léegi nii rek métier mi risque la tey mun nga nekk ci kaw tali oto jóge fële deful ndànk wala amul frein mu laal la te bu boobaa imaginer loolu muy faj mooy fay saret di ñëw di indi grava bi donc kon balaa ñuy sori rek ñu joxaat kenn ci ñoom ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo nekkandoo fii ci cité bi donc di ay xaritam yoo xamante ne wax dëgg yàlla li muy def dañ ko saluer moo tax tey ñu toog ak ñun ci émission bi pour mën a joxe seen contribution. rafetluwaat émission bi rek parce que c'est très important donc ngeen yor benn télé di dem sur le terrain di gis ay nit ñoo xamante ne dañ engagé wu si seen liggéey donc engagé aussi envers une commune. ngeen ñëw fa donc damay ñaanal télé bi mu gën a yokku gën a avancé parce que moom déjà boo xoolee rek dans la semaine boo fi ñëwaatee di nga gisaat tali bi dégradé wu mu ñëw di ko defaraat donc moom ça veut dire que du taay à chaque fois tali bu dégradé wu day ñëw mu defaraat ko donc c'est quelqu'un boo xamante ne il doit être soutenu dañ ko war a jàppale donc damay lancer appel commune Ouakam di lancer appel les autorités qui sont à Ouakam ñu venir que en aide parce que boo ko jàppalee ça veut dire que jàppale nga Ouakam parce que tali yi ñuy def fa la oto yi di jaar donc ku ne da ngay gis nga nekk en transport nekk si tali bu dégradé donc da ngay obligé di dévier te donc li nga dévier day créer embouteillage muy tardé ñu bëri ñoo xamante ne xamoo les gens qui sont dans l'urgence tu vois donc te moom déjà da ngay dégg mu ne moom yamul fii donc yamul commune de Ouakam donc c'est tout le département de Dakar cela veut dire que donc monsieur le maire Barthélémy Dias war na ko mën a jàppale bu déggee lii en fait dafa am tamit benn affaire bu ndaw bu may lancé waat parce que base bi ñu toog donc c'est le directeur de l'AIBD Abdoulaye Dieye moo ñu ko offert donc moom moo ñu ko def te moom tamit donc il œuvre dans le social donc je suis son représentant au niveau de la commune de Ouakam te donc loolu tamit donc ça se pourrait donc ñu dem ma expliquer loolu moom tamit mu am lu mu ko apporter pour mu gën a voilà avancer si li nga xam ne mu ngi koy def. et aussi les autorités mën nañ ko jël mu liggéey parce que le fait que ngay ñëw di ko romb di ko jox des pièces comme li ko sama xarit doon waxee sànq loolu noonu ça ba tey baax na mais peut-être am na lu ko gën boo ko jëloon mu liggéey donc loolu mooy gën a maanaam moo koy gën a mën a jàppale moom. parce que tali yi muy def donc commune de Ouakam la parce que ñun c'est une fierté ñu gis kenn koo xam ne day ñëw suñu commune en tant que habitant de la commune de Ouakam nga gis benn volonté boo xam ne day ñëw gis tali dégradé mu koy def ñun li ñu am mooy ñaanal kay yàlla gën ko dëgëral. donc gën a dëgëral seen télé tamit mu gën a avancé parce que li ngeen di def nii day tax kenn koo xam ne xamul parce que am na ñoo xam ne ils sont restés dans leur coin lii yëpp xamuñu ko peut-être dañuy gis tali bi nit taxaw fa rek ñu foog ne c'est un agent de la mairie alors que c'est une bonne volonté koo xam te ne voilà mairie fay ko 1 franc donc loolu lay yàlla na ko yàlla gën a dëgëral donc seen télé bi tamit gën a avancé voilà macha allah. ñu ngi saluer tamit sa kii Abdoulaye Dieye li mu leen defal nii parce que tamit lépp ci ndimbal la bokk ndax it bu leen bàyyi woon ci naaj bi aussi du ngeen mën a toog fii di témoigner du ngeen ko tal donc moo tax fu ñu fekk ay jeunes yoo xam ne dañu engagé taxaw pour am lu ñuy def rek ku ci nekk li nga mën a yëkkati pour dimbale leen rek suñu ko defoon tey jii liñ doon jooy de ci ginnaaw mooy ñii di jël gaal yi lu ci ëpp doon nañ ci waxtaan tey jii ñàkk a taxaw nit ci fañ ko war a taxawoo moo waral tey xale yi di jël gaal yi ñu ci bëri di dem naan dama bëgg a dimbale sama yaay wala sama papa. parce que tey dañuy gis koo xamante ne dafa nekk ci coono ñu war a jël seen lépp jàppale ko duñ ko def donc tey ku mel nii boo seetaanee ba mu dem si gaal yi bu deewee yaa ko rey donc loolu laa andi woon Cheikh nga dolli si say kàddu parce que gis nga li mu expliqué yëpp blessé na te moo faj boppam. ak yeneen yu muy jànkonteel si métier mi nga xam ne doy na waar trop daal parce que métier bi risque la aussi kaw tali moom risque. dama jàngaat ci ñoom ay borom yërmande lañ sam benn grand dafa ma ne Cheikh bés boo jógee Espagne ñëw ñi nga daan àndal boo leen rombee ñoom ñëpp kenn du la si lijjanti peut-être da nga leen rombax 4x4 mais moytul ma boo jógee woon jaxaaw di ñëw ñu gis la ak saret ñoom ñëpp dañu ne grand gëj naa la gis maanaam sénégalais moo bëggul gis koo xam ne day souffrir te amul gëddëm. Malheureusement am benn tubaab bu ma mosane mu gis benn grand buy def ay acte volontaire quoi mu ne ma est-ce que mu ngi waa dëkk bi ñu ngi def ay ñaar dërëm juróom di ko jox ma ne ko déedéet
mu ne bàyyi ma mu jëli comprimé mu ne day naan tax parce que bopp bi day métti mënul comprendre loolu quoi Sénégal ngay dox ci affaire yu volonté ñu lay seetaan man comme conseil nag bëgg naa la conseil mon grand Sénégal bu la gisee nga nickel lépp lu ñu waroon jàppale dañ koy bàyyi man j'avais prévu tey nga sol ay yëre yu xotteeku xam nga sénégalais nan lañ mel buñ gisee nga ordonné wu ni dañuy naan yii ñoom ñi la war a jox dañuy foog ne yaa leen ëpp xaalis kii dañoo wàcce ci oto bi léegi mu ne ma waaw est-ce que kii grand bi la ma ne ko waaw mu ne dama foogoon ne paa la xam nga lu tax nit ñi dañ foog ne genre yi ni ab paa rek boo xam ne jeexal na ci àddunam ñoo yor si acte volontaire yi maanaam daal côté boobu nga bàyyi si xel bu baax a baax a baax a baax tey grand bi nee na affaire AIBD mbir mi dëgg la oto yi ñoo fiy aw mais boo seetlu ba ca biir lii avion yi ngay liggéeyal xam nga lu tax parce que avion mooy yóbbu nit AIBD boo cangee rek avion yi di kii gis nga tubaay bu ñu amoon lëngëri ba gis li ngay def milliardaire ngay doon quoi kon yal na la fi yàlla bàyyi ci barke sallallahu ala muhammad di gërëm grand yëpp ñoom ay borom baax lañ quoi. nee naa à chaque fois ñàkk laa jox kàddu wóoru ndax moom dafa yar ay olofam yoo xamante ne ni boo amul dégg-dégg doo ko dégg léegi Modou ba tey rek dañuy ñëw ci yow wax la ne la pour yow lan ngay oote appel pour luñ la mën a jàppale comme niñ koy waxee à chaque fois yow lan nga bëgg exactement tey buñ la doon dimbale ci loolu lan lay doon. liggéey bi toll na foo xam ne wax dëgg yàlla dafa metti si man xam nga la moo tax ma boo gisee man la liggéey bi toll na foo xam ne daa metti des fois mu mën naa xëy fenn par exemple fii dafa am pax comme par exemple garawaay bi ma ci war a def day xaw a sorante damay jël sama brouette sama fulla ak sama jom ak naaj bu tàng bi ma puus ko ba foofu jël tibb ñëw puusaat ko ba foofu ñëw sottiwaat kon ma gis ne maanaam man gars yi war nañ ma jàppale mooy lii quoi moto lii 3 roues bi te mu am kees gi nag mooy 3 roues yi xam nga ko yooyu nag essence soxla naa ko parce que essence yooyu su ma ko amoon tey jii mun naa wut ay booy sax di ànd ak ñoom di leen former parce que tey bëri na booy yoo xam ne dañuy xëy toog tey jii su ma amoon loolu mun naa fa former ay jeunes di ànd ak ñoom te man essence yi xam naa fu bëri xam naa foo xam ne fu am ay pax mën naa fa xëy su ma bu amoon bu ma jàppale su amee loolu daal mën naa ko ci ak leneen waaw. su jàppale bi nag day ànd ak salaire. waaw day ànd ak salaire encore waaw macha allah parce que instant yi wax dëgg yàlla sama buret bi màgget na sama peel bi màgget léppam màgget su ma sañoon ma am lépp lu bees waaw. maa ngi lancé boobu message képp ku am doole te yàlla tax nga def te yàlla tax bonne volonté bàyyiwuma kenn nag ku ñëw daal maa ngi nii seen doom laa seen jatbaat laa maa ngi nii daal saa bu ma xëyee daal danaa ci nekk incha allah waaw. naka nga yoree sa njaboot ci lii nan nga leen mën a dundalee ci métier mi ngay def nii est-ce que des fois doo xëy war a bàyyi dara kër ga war a taxaw si tali bi pour xaar 100 francs est-ce que des fois tamit dina baax. comme sant yàlla quoi parce que des fois comme ni nga ko waxee nii des fois am na fooy xëy sax billaay wala li yàlla xam doy na waaye des fois am na fooy xëy moom sant yàlla parce que lu naan wax dëgg yàlla du liiwul kenn bàyyiwul jaamam surtout maanaam koo xam dafa jóg daal di génn këram bu xasee dem sabal bi rek yaakaar naa balaa ngoon xëy na seen borom dana ko jox dara même su bëriwul di nga am loo xam ne boo wàccee di nga yóbbu sa njaboot waaw mais yàlla moom du liiwul bàyyiwul jaamam waaye des fois moom mu naqari des fois tamit li yàlla xam doy na mais sant yàlla daal waaw comme ni ma la ko waxee man moom defuma dara loolu saa bu ma xëyee ma nag ci yàlla tax rek laay def nag waaw billaay wala te yàlla tax rek laay def waaw. waaw loolu la ñuy wax xàcc boo gis rek wërsëguwaay la nit ku nekk boo xëyee te dañ ne yàlla gémmiñ gu mu xar rek def ca dara gëm-gëm la rek ba tax na ñi ngi lay encouragé di la gën a wax ne jàppal rek yàlla rek moo xam tey ëllëg lan ngay doon ak ci lii lan nga ci mun a am defe naa ñi nga xamante ne am nañ xol yu laabiir am nañ yërmande te nga xam ne ay autorité lañ te tey buñ nee autorité maire yi ñooy jëkk a taxaw yoon ndax ñoom ñoo war a defar tali yi ñoo war a ut ñi nga xam ne ñooy defar tali yi donc ñu ngi leen di ñaan ñu jël ay nit yoo xamante ne di jël ay nit ñuy bale mbedd yi di jël ay nit di leen fay pour ñuy defar tali yi gis ku mel nii koo xam ne dafa jóg à temps jël ay matériel am di ko def ci tali bi te kenn fayu ko ñuy ñaan nag comme niñ ko waxee monsieur le maire Aziz Gueye ñu ngi lay ñaan
nga jàppale nit ki muy Modou Diop mi kii di Barthélémy Diaz aussi ñi ngi koy woo moom it mu ñëw jàppale genre nit yu mel nii parce que jar nañu jàppale donc dañuy bàyyi Ibou mu joxe dernier mot tàggatoo waale parce que defe naa temps bi ñu mayoon mu ngi bëgg a jeex donc dañuy defaat tour bi rek ku nekk amaat loo sànni ci wax ji ak noo koy jàppalee rek ci oote bi nga tàggatoo waale. waaw comme soxna si comme ni nga ko waxee rek man li ma waxoon rek laay wax kii ku ko jàppale dañ ko war a jàppale parce que ku jar a jàppale la léegi si say wax nga lii tali bi mairie bi moo ko war a defar te loolu dëgg la ñoom ñoo war a mën a fay ñuy defar tali bi ni koy nettoyer mais nga gis nit boo xam ne dafa ñëw volonté wu pour ñëw xaaru si dara kooku da nga ko war a mën a dugal si société boobu daggal ko salaire man foofu laay waxee chaque jour parce que li muy def nii bëri na ay jeunes Wakaam yu ne fii wala nga naroon defloo duñ ko def ba si man miy toog nii du ma ko def du dëgg parce que tamit nit ki booy wax da ngay wax te yàlla rek a tax du dëgg te ñun xam nañ ko te gis nañ lu muy def te nit ki nag li muy def da nga ko si nar encouragé te encouragé bi mooy lan nga dimbali ko mu sukkandiku si dara parce que tamit du ay waxu neen autorités yi man laay waxaat di leen ne ci ku ko jàppale ku jar a jàppale la ku ko jàppalewul tamit seetaan nga ko war a xam ne ni ku mën a doxal liggéey wala doxal réew nga bàyyi ko fi parce que nit boo koy jàppale da nga koy jàppale si moom ni mu mel parce que lii tey boo ko dagalee salaire dina mën a raw lii te lu muy def di nee nag autorités yi man ñoom rek laay waxal parce que ñun gis nañ lu muy def te yéen it seen taxawaay rafet na te émission bi tamit ñun ñu ngi ciy kontaan parce que yàggoon nañ ko bëggal moom parce que dafa baax dañuy fekk fii di ñu nuyu fii la ñuy toog di ko xool muy defar buñ ko joxee mu jël buñ ko joxul mu jël laajul kenn dara loolu rek gor moo ko mën gor moo mën loolu di xëy sa kër xalaatoo fi ngay dem na le 100 francs di nga ko fa jëlee nga ñëw demax yàlla te yàlla du ko seetaan de wallaahi yàlla du ko seetaan ñii mën nag di jàppale muy képp ku mën kuy jàppale di dox social man dama lay ñaan te yàlla rek a tax na nga jàppale Mamadou Diop daggal ko salaire wala utal ko fu mu mën a liggéey mu dimbali njabootam dimbali waa këram di nuyu ñëpp nag di gërëm ñëpp waaw di leen sant yéen ñi nga xam ne tamit yaa leen ko fi teewal tey pour di def lu baax parce que li ngeen di def tamit baax na trop lii day tax ku xamul xam waaw parce que tamit am na ñoo xam ne ni bëgg nañ def mais xamuñu fu ñuy jaar mais amaana ni yéen comme ni ngeen di def nii di dox si gox yi di def lu baax ku si gis dina mën a dimbali nit ki te yàlla tax si ak bépp anam bu mën a dem waaw di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu tamit sama gars yi ma toogal nii di gërëm ñëpp daal di leen gërëm tamit di leen sant waaw. Ibrahima ñu ngi rafetlu sa kàddu wax dëgg yàlla seede bi rafet na lu rafet rek nga wax ñi ngi remercier la bu baax di wane ni rëccu ñu woon li ñu ñëwee woon fii déglu leen daal. bon message bi jàll na li ñu bëggoon fësal bon yaakaar naa ni leer na mooy Mamadou Diop taxawaay bi muy def si Wakaam fi muy teg tànkam rien que ngir mu baax gis na ni lii c'est quelque chose boo xam si ni moom su ko defulee mën na fa yàgg loolu kenn du ko def te loolu mën nay kon ne di dégénérer di yàq tali bi ba à un certain moment kenn dootul mën a comprendre voilà léegi pour bu dee côté message bi pour autorités yi yaakaar naa jàllale nañ message bi dañuy waxaat rek le maire de Wakaam à ce que moom mu xool nan lay ko joxee Mamadou Diop mu invité Mamadou Diop pour seet nan lay waxtaanee ak moom même si bu amul salaire sax moom muy fay xool di nga am ay per diem yu mu koy defal foofu noonu au moins mu ci man di sukkandiku par rapport ak yeneen bonne volonté yi koy jox ci kaw tali bi mu boole ko ak moom pour mu gën a taxaw defar taxawaayam dëgër la gën ci gën a def am dëgër laay bon yaakaar naa ni affaire bi loolu la xanaa di kontaan ci émission bi parce que dafa baax nga fekk le bas à ce que nga di ko yëkkati mooy loolu mooy biu émission bi day fekk laawu fa nga xam te ni kenn xoolu ko moom mu fexe ba ñi ñu xool ko voilà di kontaan si émission bi bu baax di leen ñaanal télévision bi yàlla na nekk télévision bu ñuy dégg ci ay télévision fii si Sénégal voilà di wax ni daal ñun kontaan nañu
ñi ngi ñaanal Mamadou Diop daal yàlla may ko wér te suñu borom indil ko ay soutien yu bëri bëri wasalaam. El Hadj li nga indi rafet na témoignage yi rafet na macha allah ñi ngi kontaan bu baaxoon si dalal la fii wax dëgg yàlla rëccuñu woon comme ni ñu ko waxee li ñu doon ñëwee ci yéen. Diop ku jar a jàppale la ku jar a jàppale la parce que liggéey bi muy def nii yombul comme li gars yi wax fii rek. gars yi war a jàppale nañ ñëw ñu jàppale ko. ñu si bëri ñu ngi koy romb ci tali bi xàmmee nañ ko dañ koy gis Modou loo ci xamul dëkkul Wakaam day jógee fu sori ñëw ba fii nii defal li muy def borom oto yi dañ koy romb signalé ko beneen pax boo xam ne day nekk beneen secteur mu jëlaat oto dem ba foofu mu sëkk teg di jël brotem nag di ko teg ci kaw oto di fay paas pour déplacer buret bi gox ba gox moto tricycle boobu muy wax 3 roues yooyu nañ ko ci jàppale changel ko matériel bindal ko buret peel lépp mu mën a doxal liggéeyam bu baax a baax Aziz Gueye comme ni ngeen ko waxee monsieur le maire ville de Dakar Barthélémy Dias ak ñeneen ak ñeneen koo xamante ni daal dégg nga lu ñuy wax nii nga ñëw taxaw si jéem a jàppale bonne volonté liggéey bi gën a amélioré mu gën a doxal kàttanu yàlla. yéen tamit initiative bi ngeen jël nii lu nice la déplacé wu ñëw toog waxtaan ak moom xool laaj ko li mu bëgg a wax ak li mu bëgg a fu mu bëgg a maanaam visibilité bi fu mu bëgg a yegg yéen ñëpp ngeen ñëw ngeen yombalal ko yéen tamit ñu jar a ñaanal ngeen di ñaanal leen seen télé bi mu yokku bañ koy dégg ci kaw a kaw ci télé yu mag yi yàlla mën na ko yàlla na ko def jërëjëf. waaw di rafetluwaat émission bi rek di rafetlu seen ñëw parce que yéen xam nañ ne yàlla rek moo leen fay parce que mënoon ngeen ko tënxamlu mais voilà ngeen ñëw defal ko émission. parce que le fait que tamit comme ma jaarat si rek nit ki bu fekkee turu dafa am fii Wakaam bëri na ay moto bëri na lu ne parce que accident rek ngay maytu parce que nit mën na dawal aveuglément dal si turu bi kii mais le fait que ngay fa te yàlla moo lay fay bu nit ñëwulee sax yàlla moo lay fay te fayu yàlla moo gën sax bu nit donc liñ lay gën a yokk rek mooy nga gën a jàpp gën a engagé wu donc yàlla dina ñëw te yàlla ku mu jàppalee rek donc voilà doo taxawaalu donc di leen ñaanal yéen tamit yàlla na yàlla yóbbu seen télé fu raw seen njort donc yàlla na ko yàlla yóbbu parce que ñun ñi xalaatuñu woon ne sax dinañ toog benn jour ci émission nii sax di wax ci koo xamante ne voilà dëkkul sax Wakaam dafay ñëw pour jàppale commune bi rek parce que lii day jàppale commune la donc loolu la ñuy ñaan yàlla nañu yàlla defal jàmm sama gars yi yëpp ñun ñi ñëpp toogoon fii ci émission bi yàlla nañu yàlla yokk ñu ubbeeku ñun ñëpp ci barki Seydina Mohamed Mamadou Diop tamit yàlla jàppale la donc loo yóotu rek nga jot ko incha allahu rabbi merci beaucoup. ñuy kontaan bu baax rek ci témoignage yi nga xamante ne def ngeen ko fi. Mamadou ñii mënoo leen fay parce que lii télévision la àdduna yëpp a koy gis donc boo amee lu mel ni toog ñoom ñëpp ñu taxaw amoo dara loo leen jox ñu wax dëgg te yàlla rek tax amoo seen fay ba tax na dañ lay bàyyi yow nga joxe sa dernier mot tàggatoo ma jox Cheikh ñu tëj. waaw bon di sant yàlla encore macha allah instant yi kontaan ci gars yi ma fekk fii ñii moom wax dëgg yàlla ay borom baax lañu. ñii moom wax dëgg yàlla aw ma seen fay comme ni nga ko waxee rek vraiment parce que mu mën nañ gis comme li may def nii mais seen xol yi mën na bañ waaye ñii borom baax lañu billaay maa ngi leen ñaanal yàlla ngeen gudd fan ngeen ànd ak wér waaw incha allah yàlla yokkule yéen ñëpp yéen tamit ma leen ñaanal yéen waa Jama TV seen lii bi mu nekk ay lii yu bëree bëri ay télé yu bëree bëri ngeen nekk lu jiitu waaw di leen ñaanal yàlla daal yàlla mi yor fayda yàlla na yàlla fay leen waaw loolu mooy sam di macha allah di kontaan ci yéen daal macha allah di kontaan ci waa Wakaam yëpp parce que vraiment waa Wakaam ñëpp a ma xam waaw donc lenn moo mën a nekk da ngay romb nga kontaan wala nga romb nga mer waaye man moom y a pas de problème ñaar yëpp laa boole soo meree soo kontaanee yëpp baax na waaye sant yàlla rek vraiment di kontaan ci yéen waaw loolu mooy nekkoon sama dernier message quoi macha allah. jërëjëf si li nga tëjee. donc damay bàyyi Cheikh moom mu indi ci dernier mot. yàlla na ay aajoom faju quoi ñu dem ba ñu weesu lii grand yi tamit dama bëgg nga jël leen chaque 1 mois nga ñëw toog ak ñoom fii waxtaan ñu joxe ñoom seen xalaat ci dëkk bi au delà moom kaawam parce que ay grand yu jara jàppale la moom tamit dafa jàppale grand ya parce que grand yi amatuñu droit bon xam nga lu tax peut-être ñoom ñii ñëpp ku si nekk mu ngi ci liggéey mais buñ gisee kii ni muy def rek vraiment dinañ ne hé ndekete àdduna bi am na ñoo xam ne dañ bàyyi lépp rek ngir jaamu si yàlla parce que am na ay temps boo nee nit moom diw mooy daalu ndakaaru mu mer mais moom daalu ndakaaru
daalu Ndakaaru la mais di point positif quoi maanaam moom daal amul lu ñuy rëccu maanaam ci ay mbiram yàlla na ko yàlla jàppale bàyyi ko fi ba si kanam autorités yi nag ñoom ñoo war a gëstu xanaa xamoon ne Abdou Aziz Gueye moo am na koo xam ne moom mu ngi liggéey ci mairie bi chaque jour day wër Wakaam yëpp mbir mi nekkatul Abdou Aziz Gueye maanaam ay élément am est-ce que ñoom am nañ yaqinu wala di visionné xool lan moo xew ci dëgg parce que kii boo tasee moom ñaari yoon de ko grand yow xaw ma la fii nan la fa demee quoi mu expliqué la nga dem def benn genre compte rendu yi mun na apporter dara quoi est-ce que comprendre que le nee na grand bi xaw ma dëkku fii si je ne trompe pas waaw olof moom mooy wax ne kuy wàll yaan sa dëkk tëggul moom dëkkam tëgg na ci ay turu yu fatt de mais bàyyi na ko fa ñëw di ñëw ci beneen commune mais dëkk bi boo dul benn sambaka moom da doon naan ay rang-rang gars yi ñëw di ko sponsoriser ñii ñëw jar a jàppale ñii ñu jàppale leen te yàlla tax waaw ci yërmande yonent bi waaw vraiment daal loolu laa am sama mujjanteelu kàddu di nuyu suñu directeur bi nga xam ne homme 12 métiers la muy Wuri Ba maa nga nuyu DG dégg nga di leen di nuyu yéen ñëpp di leen di jox seen wàccuwaay yàlla nañ fi tasewaat ci yeneen ni ndam quoi merci beaucoup kontaan nañ bu baax Malick ziar naa la Malick la Malick grand Jibi borom ay Ibu borom AIBD mon grand yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. waaw kon ñuy rafetluwaat bu baax rek comme toogaayu émission bi nii di leen remercier parce que ku ci nekk au moins bàyyi nga sa temps te yaa ngi am loo war a def toog ngir def témoignage bi amuñu seen fay yàlla na leen yàlla fayal boppam te képp ku ci nekk li nga fa bëgg yaa ko xam yàlla na ko suñu borom def donc li ngeen def nii yombul comme ni ma ko waxee à chaque fois rek donc ñun ñi ngi lancé suñu message ci ñi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar ne ñu ngi ñuy dégg mooy autorité yi nga xamante ne ñun ak ñoom ñoo bokk dëkk bi ca ñoo nekkandoo ci dëkk bi muy Aziz Gueye man ñoom dama leen di woo Binta Gueye à chaque fois yu mel nii bu ko déggee da ciy sol dàllam dox si moom tamit mu jël message bi yóbbul ñu ko ci Bart pour ñu xam ne am na ku nekk Wakaam fii dëkkam moom fi mu nekk di wër tali yi di defar te amul benn matériel risque rek lay liggéeyee donc lii moo taxoon ñu ñëw ba fii biñ ñu ko waxee nag ñëw rek pour ñëw jël ko dañu ñëw suñu bopp xool déglu témoignage ñi nga xamante ne ñoo fi nekk te ku ci nekk boo ko joxee micro lii la lay wax kon ñi ngi tendre la main ñëpp ñi nga xamante ne tey ñooy bonne volonté yi pour ñu jàppale jëmm ji xam naa ñàkkul ni dañ koy romb ci kaw tali bi yaakaar ne dañ koy fay salaire peut-être loolu moo tax ku ci nekk defe ne li nga ci war a def defoo ko ci mais kenn fayu ko donc lépp lu muy def moo koy defal boppam kon ñi ngi ñaan rek loolu lañ mën a def ñaan lañ mën a def ci diggante jullit ak moroomam ñu jàppale ko te yàlla rek tax loolu daal la ñu indi woon tey si suñu émission Nous dans Nous nga xam ne day doxantu fépp ci foo xamante ne rek dem nañ fi Mermoz temps yi te bàyyiwuñu fépp la ñuy wër fépp foo xamante ne woon nañ ñu fa wala nit ki sentir na fa ni war nañu ñëw defal la émission boo xamante ne nii rek lu jëm ci defar la rek incha allah dinañ fa teew. ñoo ngi remercier ñëpp ñi fi toog di remercier DG di remercier Cheikh Tidiane Diouf suñu journaliste bi di kontaan ci moom maak moom ba. géej gi fer laa koy waxee sax donc ñoo ngi jox ñëpp dig daje ci beneen émission Nous dans Nous ak ci beneen gox incha allah.